asalaamaaleykum mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5 amaat nañu mbégte rek ci kàttanu borom bi teer fii ñu doon ngeen di teelu si seen émission lu ci xam seen émission lu ci xam ñëwaat na nag fas yéene ak ñëpp ñi nga xam ni jamono ji ñoo ngi ñuy déglu sur les 98.5 ñu fas yéene ak yéen nag ci waxtu ak genn wàll ci li nga xam ni nag moo di waxtaan leen di indil nu ñu leen ko defee rek samedi ju ne nañ fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi tey nag ni nga daanaka daal continuité ci situation bi nga xam ne nag moom la ñuy dund jamono ji waxuñu rek ci baa mais Sénégal yëpp daanaka gox yu bëri daal lii di situation bi daal ëlëm leen lool ba tax ni tey dinañ si waxtaanee ubbiwaat antenne bi ngir ñi bëgg a bokk si waxtaan wi continuer seen i waxtaan ci 88 628 98 98 ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy daanaka wax nañ ko ñenn ñi li nga xam ne moo di njiitu réew bi dem na jël ay dogal am ñu ne déet dafa yéex wala sax li fi newoon est-ce que saytu nañ ko balaa ñoo dem ci loolu waaye tamit ba ci tamit li nga xam ne mooy li ñuy waxtaanee bokk na ci lii nga xam ne naan lañ ko est-ce que mën na régler tamit li nga xam ne moo di situation bi nit ñi di dund jamono ji amoon na sax ñoo xam ne bëggoon nañ jokkoo ak ñoom ci li nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu aménagement ak yu ni ki mel ci li nga xam ne nag noonu la ñu war a taxawoo yenn liggéey yi rek li nga xam ne moo di askan wi bañ cee loru. dégg nañu ñenn ñi wala njiit réew bi ne na ñi nga xam ni ñoo di préfet yi ak tamit maire yi dimbali askan wi ci zone yi ñuy joxe te yi nga xam ni nag waruñu ko lotissé te daanaka di zone yoo xam ni zone ndox la lenn ñi daanaka ñoo ngi jégalu interpellé nañu yenn promoteur interpellé tamit yi nga xam ne yenn maire yu joxe yenn zone yi ak yeneen i bërëb yoo xam ne tamit jafe-jafe la ba ci sax ñi nga xam ni moo di nguur gi ndaxte SNHLM bokk na ci loo xam ni daanaka ñoo ko joxe loolee tamit dinañ si indi laaj ci askan wi loolu lañ ci xam ci fànn woowu bokk na ci tamit ci la ñuy waxtaanee mooy li nga xam ne nag mooy situation bi nan la ñu war a gën a def pour rek mbir mi ñoŋ ndaxte nag gis nañ ni jafe-jafe yi ñoo ngi fay tar naam sax bu nekkee ñoom ñu ngi wax ni am na lu ñu fa def te dëgg la am na lu ñu fa def waaye nag tamit lii noonu ñëwee nag te réglé wuñu situation ba léegi tamit ëlëm ñëpp 88 628 98 98 yéen a ngi seen biir émission lu ci xam te nag ñu fas yéene waxtaanee situation bi ni ki mel ndaxte nag gis nañ ni lii nga xam ni naal nañ ko ci pexe est-ce que dana régler situation bi nga xam ni daanaka ñëpp ñoo ngi koy dund fii ci banlieue bi ak ci yeneen i gox yéen a ngi seen biir émission lu ci xam bismillah leen ci waxtaan bi. Sénégal jàmm neex na nañ toog te diisoo du mooy li gën te ñuy toog di waxtaan looloy jàmmi réew mi tabax jàkka yi yaatal xol yi kër gi xadde xol bu yaatu fan na mbooloo mi suñu réew mi dañuy gërëm ke xam ba taal bi ki taxane toog di diisoo ak waa réew mi te xam ne réew mi ñooy boroom réeroo amul ñàkk a waxtaana am garabu réeroo sema ñu waxtaana koy gor
mbaam gàtt na lool waaye ci njur gi la mbaam nopp yi rëy na lool waaye bu ci boole woonu déggoo yat du ko dal an ko rewul mbokki taanin ko rewuñ bu tan ko rewoon bu ñëwee gubbali mbaam mu ëpp caw say saay bëggul ku koy tiiñal kuy rëbb du yor joolooli sunu Sénégal gi ñoo ko moom diisoog ndaw ñi te diisoog mag ñi boo bañee ñaaw boo meree dese xel boo bañee ñaaw boo tiitee dese fit boo bañee ñaaw boo ñàkkee dese ngor bu géej gi feesatee ba jën yëpp naawa doo bëgg a dem boo ci amee looy jaaxle laaj ko moo ne ca géej ñoom am nañuy pexe ci géej gi Maguette Diobé bàyyi bébé soxna doy na ma seede ñu wey ci réew meeg ak li koy doxal réewum Sénégal di soo war na réew meeg. voilà kon ñu dégte leen publicité yi daal di ñëw continuer waxtaan wi tey nag mooy tomb yooyu ñu leen jukkil pour ñu mën ci waxtaanee ci li nga xam ne nag mooy ci la ñu yëkkati ndaxte nag jàpp nañ ni li nga xam ne mooy njiiti réew mi de jàpp na ni ñenn lotissement yi tamit bokk na ci li nga xam ne moo gën a yokk jafe-jafe ndox mi waaye tamit bokk na ci li nga xam ne moo di est-ce que politique d'aménagement territorial bi nga xam ne daanaka nguur gi nal na ko indi na maanaam ab coppite tuuti wala yan pexe la ñu war a def ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum ñenn ñoo xam ne dañoo waroon joxe bërëb yi ba tax ni fu mu ne nii ndox mi tamit mbal leen a gën a sonal ci bërëb yu bëri nga xam ne daanaka dañ koy joxe bokk na ci la ñu waxtaanee tamit mooy situation bi yan la ñu war a gën a mën a taxawoo ngir régler lii di situation bi ndax jàpp nañ ni c'est vrai que ñoo ngi doon jéem a xool ndax dañu am ñaari ñoo xam ne seen xel daa màcc jëm kenn ki ci wàllu assainissement la nekk nag société civile bi ñoom tamit ñu xool saytu li nga xam ni gis nañ ko lan pexe yi ñu war a def gën ko mën a ñoŋal pour rek askan bi gañ a mën a am wàcceek seen i jafe-jafe waaye tamit bokk na ci keneen ko xam ni xelam dafa màcc jëm ci nu ñuy gérer li nga xam ne moo di ndoxu taw yeeg ni ki mel waaye nag xam naa daa jàppandegul ma waaye teewul si kanam nañu xool nu ñu jéem a jokkoo ak ñoom ci waxtaan wi rek ñu indi ñu seen i xalaat tamit ci gis-gis seen gis-gis ca nañu war a taxawoo pour rek lii di situation bi mën a jeex kon nag ñu dégg leen pour si balaa di ko indi waxtaan bi. Orange Money au Jazz. Les Galaxy Note 20 et Note 20 Ultra révolutionnent la normalité. Un tout nouveau monde s'ouvre à vous. Avec ses couleurs envoûtantes et son stylet amélioré, prenez, modifiez et partagez vos notes en un geste avec votre Galaxy Note 20. Jusqu'au 4 octobre, pour tout achat de Note 20 ou Note 20 Ultra, recevez instantanément un Galaxy A01, profitez d'une réparation d'écran gratuite, ainsi que 10 Go d'internet offerts par Orange. Rendez-vous chez les revendeurs agréés Samsung pour profiter de cette offre. Offre soumise à condition et dans la limite du stock disponible. Tous nos smartphones sont garantis 24 mois. Découvrez le nouvel Illimix Moins 2200 francs d'Orange et profitez de l'abondance d'appels tout réseau. Avec 2200 francs, bénéficiez de 300 minutes d'appel, 100 SMS et 750 MO d'internet valable tout réseau en national et disponible au dièse 250 dièse par Orange Money au dièse 144 dièse et sur Orange et Moi. Bu ànd ak réseau moo dàq. Restez prudents et continuez d'avancer ci réseau bi leen di déglu. Orange. réewum Sénégal jàmm neex na lu wéy ci réew meeg li koy doxal réewum Sénégal jàmm neex na nañ toog te diisoo du mooy li gën te ñuy toog di waxtaan looloy jàmmi réew mi
ko yee ba noppi tabax takkay yaatal xol yi kër gi xadde xol bu yaatu fan na mbooloo mi suñu réew mi dañuy gërëm ke xam ba taal bi ki taxane toog di diisoo ak waa réew mi te xam ne réew mi ñooy boroom réeroo amul ñàkk a waxtaana am garab bu réeroo sema ñu waxtaana koy gor mbaam gàtt na lool waaye ci njur gi la mbaam nopp yërëy na lool waaye bu ci boole woonu déggoo yat du ko dal an ko rewul mbokki taanit ko rewuñ bu tan ko rewoon bu ñëwee gubbali mbaam mu ëpp caw say saay bëggul ku koy tiiñal kuy rëbb du yor joolooli sunu Sénégal gi ñoo ko moom diisoog ndaw ñi te diisoog mag ñi boo bañee ñaaw boo meree dese xel boo bañee ñaaw boo tiitee dese fit boo bañee ñaaw boo ñàkkee dese ngor bu géej gi feesatee ba jën yëpp naa war doo bëgg a dem boo ci amee looy jaaxle laaj ko moo ne ca géej ñoom am nañuy pexe ci géej gi Maguette Diobé bàyyi bébé soxna doy na ma seede ñu wéy ci réew meeg ak li koy doxal réewum Sénégal di soo war na réew meeg. voilà ñu jël auditeur bi ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. bu sëñ bi ziar nañ la. Alaaji Moussa. naam. ñu ngi lay nuyu di la siyaare. ñu ngi lay delloo ziar. di nuyu waa Sud FM yëpp. jërëjëf. xam naa di njëkk ci générique bi ñuy teg rek. di ko wax auditeurs yëpp. réeroo amut ñàkk waxtaanaam. dëgg la. di leen waxit ñeneen kilifa yi. ni ñu ko waxee mbaam gàtt na waaye ci jur gi la. dëgg la. beneen bi ci des ñu wax ne. tànn ko rewan. suñu taxul lu ñuy gubali mbaam mopp caw say. dëgg la. kon daa mel ni kenn ku ne loo yor rek. waaw. la ëppal solo nga féete ak askan wi. dëgg la walaay. loolu nag doy na sëkk. dëgg la émission bi noonu noo ko moom. walaay. muy émission boo xam ne kilifa yëpp dañ koy déglu. ak lenn lu mu ci man di am lu mu ci ne rek da nga xam ne suñu émission la. dëgg la. te kii koy defit wax dëgg yàlla. ci sama wala rek tax na waaye tànneef la. kon maa ngi woowaat auditeurs ak auditeurs yëpp. dëgg la cee jàpp. dëgg la. yaakaar naa mel na ni ci wàllu mbënd mi rek laa dégg. waaw. ci ma annoncé léegi ne ci la ñuy wax. waaw. ndax jotuma ko sax déglu waaye. am na solo. ndax li may jaax rek Moussa. damay mel ni damay dégg ñu naan nit ñi ñoo dëkk ci ndox. waaw man Moussa loolu bu ma ko déggoon ak àdduna bi fi mu toll. daf may jaaxal. parce que àdduna boo xam ne Moussa dañ naan ña ngi ay dëkk ña ngi jël ay ville. di ko tabax ci digg géej. loolu gis nañ ko ci àdduna bi. dëgg la am na. dégg ni gis nañ ñu taxal géej ji fa dëkk. Moussa yaakaar naa fii ñu ne ci Dakar itam kenn ku ci ne fa nga nekk. foo xamante ne mosul nekk dex amul. yaakaar naa am nay jamono yoo xam ne dañ mooy wax naan ci jamono yi mag ñi ñu naan buur bi jóge woon Dakar dem Bawol. waaw. gaal la jëloon. gaal la jël waaw. kon loolu yaakaar nañ ni fépp ndox la. mais nag ndax def nañ fa lañ fa war a def wala defuñu ko fa loolu moo jar a wax. man dama jàpp ne nit ñi ñoo dëkk fuñ def lañ fa war a def. loolu mooy wax ji. parce que yaakaar naa fii itam ci péage bi nii. nga xamante ne moo ko fi la autoroute à péage bi commencé. yaakaar naa yàggut 2003 bi ñu fi def. autoroute à péage bi. dëgg la waaw mais Moussa ci dex lañ ko def. waaw jaaral nañ ko ci dex ci dex lañ ko def. foofu kay ku jaar masan jaar croisement Cambérène. di jaar foofu jëm Pikine. xamante ne foofu dex la. waaw. nañ ko def nag ba nga xamante ne def nañ ko fa te ndox nekku fa. nañ kilifa yi di continuer def noonu. waaw parce que tam yaakaar naa coow li bari na lool. waaye li am solo rek ñu def li ñu war a def. waaw Moussa dama jàpp ne kenn warul am sañ-sañ bu toll ci day wax ne. état mënul nangam. dëgg la
parce que état yàlla dogal la comme soo wax nag naan président mooy président ñëpp ku bëgg ku bañ ku jaaxle ci moom ngay jëm dëgg la dégg nañ nag li président wax nee na moom du yàlla xañ na daf koy door a yëg moom yàgg na noo xam ne du yàlla yàgg na noo xam ne du taw comme nag moom day door a yëg démb ne du yàlla alhamdulilah rabbil alamin comme yëg na léegi doomu aadama la ñoo ngi wàcc fa fuñ kàddu jërë ngeen jërëjëf baal waaw kon nag moom lu yéeme ñu xaar ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 tey ñu waxtaanee ci dëgg la moom nee na daal wax dëgg yàlla mbir mi moo ngi noonu mënul tee taw waaw kon danañ ci def pexe ñu ko waaye nag ki jàpp na ni bon pexe yi ñu ci def ci li nga xam ne moo jëm yooyu ci bërëb yi leen soxal def nañ ko ci ba fu mu ne nii mu ngi mucc ayib. kon nag ba tey rek ci yenn yi nga xam tamit jàpp nañ ni li nga xam ne mooy bërëb yi ñuy joxe di ko luti rek yooyu est-ce que mairie yi ñoo fayir foofu wala préfet yi wala ñi nga xam ni ñoo di tamit promoteurs yi parce que tamit administration ñoom ñoo war a saytu bërëb yi ñu war a def lotissement ba jox ko nit ñi ba mujj leen indil ay loraange loolu nag tamit beneen problème la salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax na nga def. suñu saa. naam. Thiam waay Ibou Ngone Mbengue yëmbal. waaw Ibou Ngone bisimilah. waa kay ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax. jërëjëf. ñun ne dañoo bëggoon wax ci waame mi fi nekk. dëgg la. di nuyu président di ko ñaanal jàmm. ba pexe même ci sumu daal yàlla may ko mu àggale ko. waaye ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee fi fare ndox. waaw mbaa ñu dëkk ak ñi amee ndox te leen koy ngecc xam na ni nekk ci ndox fitna la. oui. bëgguma dégg nag ku naan nit ñi ñoo dëkk fi ndox mi ne. oui. ndax région de Cap-Vert ku ne xam ne lépp am ndox la woon. waaw. waaw ndax da ngay gis dex yoo xamante ni bu nooree sax day fer ba nga xam ni mosoo xam ne ndox mi ngi fi woon. mais moom wax na ko ne na ci carte bu njëkk bi réseau hydraulique bi suñu ko tegee daanaka Dakar lépp ndox la woon. waaw kon ñu ngi noonu. léegi li war ba war mooy. xam nga Sénégal dañuy dëkk ba pare doo ko defar. gis nga ni ñu defaree autoroute à péage bi nga xam ne am ndox moo fa nekkoon. ak ñu tuxal ñu soxla woon. fi nga xam ne nit ñi ñu ngi fi dañ leen faa war a fekk ñu rechanger leen mën leen a tuxal. bu ko defee président sax am leneen lu fa créé. ndax ku ne xam ne chinois day tabax ci ndox dëkk fa. waaw. kon ndox mi war na fee mën a jóge pour mat. waaw. ndox mi moom bu nekk bu kenn ni nit ñi ñoo dëkk fi ndox mi. ndax ab dëkk da ngay defar. parce que ñun bu ñu bootee ci président dañoo bëgg mu dimbali ñu ci suñuy jafe-jafe. dëgg la. waaye am ndox amu feeg. président mi ngi ciy def nangam man bëgguma dégg loolu ku ne xam ne président mi ngi loolu lañ ko falee. waaye jafe-jafe yi am lañ bëgg ñu taxawuñ ci. loolu daal la ñuy ñaan bu baax a baax. dëgg la mais naka situation bi yëmbal xaw na jàppandi wala naka situation bi foofu. waaw xam nga ku ne xam ne yëmbal dafa xat. waaw. ndax ñun li ñu wër yëpp. ndax yàlla dogal na. waaye Ibou Ngone ñoo ngi ko ñàkk nañ ko ci ligne bi waaye nag teewul ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 salaamaaleykum. allo waaw ku baax na ngeen def. salaamaaleykum. sant yàlla maaleykum salaam. El Hadj Moussa. naam. Diop na nga def. waaw Diop bisimilah ñu ngi lay ziar ñu ngi sant alhamdulilah. di la ziar di nuyu waa groupe bi. ñu ngi lay fay jërëjëf. di nuyu ñuy déglu émission bi yëpp. jërëjëf. di wax ne rek El Hadj Moussa li xew ci Sénégal foofu. mooy manque de volonté politique rek. moo ñu ko yóbbee. ndax gouverner c'est prévoir. oui. président de la république buñ ko xëccee ba fal moo yor sécurité population bi ak seen i bien. fu nit dëkk mais y a des services compétents pour cela. oui waaw y a la protection civile. pourquoi duñu anticiper. mais justement foofu ñoom léeg-léeg ñu def ay rapport mais dañ koy jox kilifa yi xam ne fii c'est des problèmes rapport yi ñoo ngi yëg. xam nga politique politicienne bi moo waral yëpp. au lieu que bu ñu war a agir ñu agir mais dañuy calculer électorat. doon xam ne sax fii ñu nekk nii du yoon. waaw mais dañ leen di bàyyi pour am électorat. pour bu élection ñëwee. non loolu nag jaaduwul. si vous vous rappelez bien loolu moo xewoon Dalifort. waaw Dalifort jamono Mamadou Diop dañ leen a bàyyi ñu dëkk ko foofu def ay baraak. waaw. mais bu élection masaana am rek dañ leen di utiliser pour ñu voter waat parti socialiste. d'accord. loolu mooy indi woon problème mu Dalifort boobu boo ko seetloo buñ koy dëkk bu njëkk te kenn ñu woon a tabax dañ leen a bàyyi woon rek. waaw ñu bàyyi waaw. ñu def ay baraak noonu. absolument dëkk provisoire la woon. donc état ci boppam lépp lu mën ci am ci responsabilité am la. dëgg la. te man discours du président bi mënee foofu bi ñu demee Kër Massar li mu wax vraiment ñu ngi koy ñaawlu. déet waay. kenn ñëwu ko ne na nga téye taw. waaw. taw mbiru yàlla dañuy ñaan mu taw.
mais dafa am looy jiitu taw parce que foo dem dëkk boo dem daf dañuy prévoir assainissement prévoir ay canalisation man dëkk bi ma nekk nii su ma taxaw nii di am na benn dëkk boo xam ne lii ci montagne bi mais day taw mais kon jàppoon ne ba mu Diop jàppoon ne ba muy wax naan bu ñu joxee zone yu du maanaam non aedificandi yi foofu waru woon joxoon baaram li nga xam ne moo di service boobu di SNHLM. voilà xam nga SNHLM. waaw ñoo joxe foofu parce que Kër Massar. waaw ñoo ko joxe mais lu tax xam nga benn service xam nga service toll ni SNHLM. man loolu waxoon naa ko daaw defe naa ma ne leen ñi nga xamante ne SNHLM moo la jox ci parc Kër Massar ñu am mbënd nañu porter plainte. waaye ñoom porté parce que structure bi toll na SNHLM bala ñuy jox ay nit suñu dëkkuwaay waroon na ko prévoir préalable assainissement day war am nañ ko prévoir ba nga xamante ne bu tawee borom duñ ko am ñu ko dëkk duñu am problème dëgg la kon bu ñuy taxaw naan nit ñi suñu dëkk ñoo ko dëkk doo def c'est pas vrai waa HLM état moo leen jox foofu ay terrain kon lépp lu am état la boo nekkee njiitu réew nag da ngay anticiper loo xam ne ñëw parce que loolu tax ñu fam na taxaw naa nit ñi fa ñu dëkk ñoo porté dëkk mais nit boo ñëw boo du dëkk ci porté dëkk mais te la anticiper nga ne hey lu dëkkuwaal wala nga prévoir la nga xamante ni mooy jiitu mooy assainissement canalisation mais buñ ko defoon kon foo la ñu am mais naan man taw bi mënuma koo téye taw kenn du ko téye foo dem ay ndoxandi fi fii ma dëkk nii dañuy taw tawul sax Sénégal xaaj ba sax Sénégal du ko taw mais lépp lu taw lu mu taw am na prévoir ñu teg ci ndox mi di génn ci ndox mi jaar ñu prévoir sa canalisation récupérer encore ndox mi dañoo liggéey ñun nañu bàyyi politicien bi loolu moo nu rey très bien et puis chaque marché chaque grand travaux am na ñu ci profité waaw moo tax rek bi ngeen éviter le directeur de la LONASE la ma gis ay nit ñu koy woo di ko gërëm di ko sant ma nekk dafa dafa attention di woote naa ko mënu moon dëgg nga def attention ci seen yenn soi-disant entrepreneur yooyu de problème bu ñu am ñoo ñu koy jël ak yenn promoteurs yi parce que ñooy compliqué ñooy comploté l'état te toujours ci parti côté état la ñuy féetewu njëkk njaaj bu am ñoom la waaw volonté politique la ak corruption de ci biir loolu mooy wax bi état moo war a xool képp koo xam ne nit dëkk na ko mais et puis du Kër Massar rek mais dama dans les régions parce que problème am assainissement Diop ñu ngi jéggalu dañuy jël situation mbas bi après ñëwaat ci yow jërëjëf ñu ngi jéggalu ak sur 1334 tests réalisés 43 sont revenus positifs soit un taux de positivité de 3,22%. Les cas positifs se répartissent comme suit: 15 cas contacts suivis par nos services, 2 cas importés enregistrés à l'aéroport international Blaise Diagne de Diass et 26 cas issus de la transmission communautaire répartis entre les Maristes 3, Mbour 3, Kolda 2, Pété 2, Thiès 2, Bignona 1, Birkilane 1, Cité Nouvel Horizon 1, Fatick 1, Grand Dakar 1, Hann Village 1, HLM Grand Médine 1, Liberté 5 1, Louga 1, Mbao 1, Médina 1, Mermoz 1, Ouest Foire 1 et Tivaouane 1. 102 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 27 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Un décès a été enregistré ce vendredi 18 septembre 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 14 688 cas ont été déclarés positifs, dont 11 153 guéris, 302 décédés et donc 3 232 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances à la famille éplorée et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans nos services. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective et vous fait les recommandations du jour en vous disant prenez soin de vous, de vos proches et de la communauté. Et les conseils du jour peuvent se résumer en 3 aujourd'hui.
le port correct de masques couvrant la bouche et le nez, le lavage régulier des mains à l'eau et au savon. Vous pouvez également utiliser des gels de qualité. Enfin, faites recours de manière précoce aux structures de soins dès que vous vous sentirez malade ou bien vous adressez au personnel de santé qualifié. Je vous remercie de votre attention. Assalamu alaikum mbokk yi ma jottali leen communiqué bi ministère de la santé et de l'action sociale tey bésu gaaw fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre bi ñu nekk ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci junni ak ñett téeméer ak fanweer ak ñeent test yi ñu def ñeent fukk ak ñett ñoo ci positif ci ñooñu am nañ ci fukk ak juróom ñoo xam ne ay cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji am nañ ci ñaari cas importé mooy ñu jógee bitim réew te ñu ngi duggee aéroport international Blaise Diagne de Diass am nañ ci ñaar fukk ak juróom benn cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñ fu ñu ko jëlee walla ku leen ko wàll ñooñu nag seen lim ni la tëddee Mariste am na ñett Mbour am ñett Kolda am ñaar Pété am ñaar Thiès ñaar Bignona benn Birkilane benn Cité Nouvelle Horizon benn Fatick benn Grand Dakar benn Hann Village benn HLM Grand Médine benn Liberté 5 benn Louga benn Mbao am benn Médina am benn Mermoz benn Ouest Foire benn ak Tivaouane benn téeméer ak ñaar si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee ñaar fukk ak juróom-ñaar ñu nga réanimation benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb ajjuma fukki fan ak juróom-ñett ci weeru septembre bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba Sénégal wàññi na fukki junni ak ñeent ak juróom benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak benn yu teg téeméer ak juróom fukk ak ñett wér nañ si ñett téeméer ak ñaar ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak ñaar si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi ministère de la santé et de l'action sociale muy ñaanal kooku génn àdduna yàlla xare ko àjjana di ñaanal tamit ñi des hôpital yàlla may leen jàmm ñu tane ak jàmm ba ñu génn fekk seeni ñooñ ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak kàddu yi ñuy joxe bés bu nekk di leen fàttali lii na ngeen aar seen bopp aar seeni jaboot aarale askan wi ñu way ci réew meek li koy jëme kanam réewum Sénégal jàmm. jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5 dañuy gannaaw ba ñu dégloo situation ci kër docteur ñu continuer jël mbokki ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. bu baax na nga def. waaw Turando. waaw Turando bisimilah. maa ngi lay ziar bu baax a baax. danañ la ziar. naka suba si. alhamdulilah tarika la. rafetluwaat émission bi. ñaanal d'abord sa sponsor yàlla yokk seen chiffre d'affaires. amiin. waaw te di wax ni indiwaat nga thème encore bu amati solo. mais Moussa. xam nga ñun suñu réew mi tappale def si bare lool. keroog maa ngi ko bëggoon wax ci directeur ONAS bi ko invité. Moussa service civil anañu. Moussa ñii di tabax ñaata mètre cube suuf la ñuy jël di ko sorti après mu dugg ci biir canal bi. bul xam nu mu toll. béton même chose gravat même chose. ñi nga xam ni ñoom ñoo leen war a teg ci yoon anañu. pendant ce temps. Moussa barki démb bi mu déggee président wax dama rus. président bi ñu koy fal bi muy prêter serment dafa ni dana protéger population bi ñëpp. seen alal seen lépp. kon tey bu taxawee dañu wax naan ni du ma yàlla bay taw ñun kon tegu ko fi pour muy taw dañ ko fi teg pour mu saafara jafe-jafe population bi. warta am protocole warta am leneen. te gis nga Moussa des fois c'est désolant. tey bu ñu nee politiciens yi dem nañu sur place
mais ñoom ñëpp kenn ku ci dem récupération politique ngay wut. demoo fa ngir yàlla. parce que boo ko demee ngir yàlla doo woo presse en ligne doo woo beneen presse. da ngay jugal dem def li ngay def comme nekk benn bonne volonté après delluwaat. mais ku dem rajo yaa ngi la topp télé yaa ngi la topp. mais defatoo ngir yàlla. dafa am luy wut récupération politique ngay wut. waaw gars yi sont dans le rôle nag. non mais exactement. parce que xam nga dafa mbir mi dafa garaaw. comme li tubaab naan le mal est beaucoup plus profond. xam nga tey nit ki nga xamante ni fii dafa nekk ci biir ndox. di fa fanaan. Moussa dem ba ndox mi am ay lënd muy mois de juillet. mais kooku boo ñëwee nga taxaw ci benn bâche. di def discours est-ce que nit ki dana xam wala dana sentir boppam ci yow li ngay wax. ah d'accord. du sentir boppam ci li ngay wax. waaw connexion bi ngay bëggoon quoi mu jaxasoog nit ñeeg des trucs comme ça. exactement. mais moom est-ce que ragalul Covid bi un peu là. moom daa mel daa ragal Covid bu fekkee ni dafa ragal Covid dina toog fi mu toog. mu jeex parce que xam nga lu tax. ban réew nga dégg réew yu taw semaine boobu noonu sonal bare nañ. mais ban réew nga ci dégg président wax ni man moom ma taw bi du ma yàlla. mais def na ay dégâts réew àdduna bi fu ne. waaw ba seen naataango RTS yi sax jël ko di ko guuxal nit ñi pour ni président liggéey na waaye taw bi fépp la. di ñu wan ay ASEC ay Chine ak fu ne. mais loolu du problème. mais dafa am benn discours boo xamante ne si. yow ñi nga xam ne yow yaay kilifa. dafa am benn discours boo xam ne moom nga war a porter. boo xamante ne si même ñu àndut ak yow buñ ko déggee dinañ ni ay la yëwan kii kat wax ci mu wax kenn mënul am bu ci laam-laame. discours chef d'état foofu la war a dem. waaw nga jël beneen aspect Moussa ñu ne gars yi ñu leen di envoyé ay Orange Money wala ay nangam. Moussa fu ndox ne ci këram amul fu mu toog pour togg. nga koy yónnee xaalis. xaalis boobu Orange Money ban njëriñ la ko amal. pour mu dem retirer ko sax il faut mu fay 1000 francs. ci gaal yi pour ñu génnee ko yóbbu ko mu retirer dellu si waat. nga jël koo xam ni ñu ngi ni ci affaire u séddaleem ceeb bi coow la ci juddu yëpp nga yëkkatiwaat ay milliards tegaat ci loxo bi nga joxaatal sinistré. xam nga suñu réew mi dafa bëri tappale. dafa bëri tappale man débat Moussa. kon yow maanaam procédé bi ni ñuy def nii maanaam la démarche là maanaam jaarul yoon. pour dimbali ñi nga xam ne si xam nga mbir bu ñu la ko joxee. ne la doxalal su defee bu la yónnee mission boo demee ba ñëw da lay laaj compte rendu. nga def compte rendu. après nag ki la yónni dina xam yow est-ce que moom la mu la yónni woon doxal nga am doxaloo. ñu tirer ay conclusions par rapport ak li nga xam ni moom lañ la yónni woon. mais pour yow la mooy urgence su sinistré yooyu jafe-jafe ñooñu ñu pomper ndox mi wala ñu génne leen fa yóbbu leen ci ay kër wala lan ak lan ak lan ak lan urgence bi c'est quoi. ñun mënuñu dëkk ci chaque année di pomper ndox. oui. chaque année pomper ndox moom kese moo fi am. Moussa xool nga école Mame Yëli Badiane ni mu mel jaar fa nga xool. ndox kese la chaque année pomper ndox la ñuy def. mais lan moo tax mënuñu def ay ouvrage yoo xamante ni si yu baax la une bonne fois pour tout. milliards yi ngay dégg ñu koy jël di ko pasaree milliards yi ngay dégg ñu siy tudd ay nit ñu koy détourné. xaalis yooyu yëpp buñ ko jëloon def ko si ay canalisation nit ñi dañuy am canalisation. buñ ci jógee ñu teg ay suñu institution yi bare nañ ci bare koo xam ne macha allah mais liggéey yu ñu parce que loi loo xam ne dañ koy tere boo ko defee dara fekk na kenn tereetu ko. ñu teg ci ñu xamante ni si les corps de contrôle ñuy contrôler nit ñi ku war a tabax ñu ñëw taxaw. boo sottee suuf ñu laaj la benn somme. waay ba pare moom mooy nettoyer foofu. ainsi de suite su ko defee réew mi dana mën a tegu ci ay yoon yoo xamante ni. mais kon fu mu ne nii collectivité territoriale yi nga xam ni ak ñoom état beeg ñoom ñëpp dañoo fayir ci li nga xam ni moo di suivi. ñoom ñëpp fay seen mission Moussa mënoo comprendre centre de Dakar cœur de Dakar. wetu palais. nga fay romb ay nit ñoo xamante ni si côté centre culturel ñuy taxaw ci trottoir yi di sang seen i doom ana maire yi. lan moo leen tey di wër ànd ak police. ñuy dindi nit ñi ci yenn affaire yi Moussa lu dul yoon du yoon. mais justement yow da nga yëngatu ci wàllu maraîchage ak agriculture mais yow est-ce que jàppoo ni li ñuy def nii du yàq pomper ndox sànniwaat ci géej alors que ñoo ngi wax problème peut-être mën nañu amee ji plus tard crise de l'eau wala yu mel noonu est-ce que ndox boobu mënuñu koon gérer waat d'autant plus que ñoo ngi créer usine boo xam ne day dindi xorom bi maanaam te loolu. waaw pour wax la dëgg. loolu waxoon naa ko directeur bu fàttali ko émission bi nga fi invité woon. waaw. ma ne ko le pourquoi mënuñu liggéey ak ministère du sport ministère de l'environnement ñu fexe def des bassins de rétention yoo xam ne dinañu def récupération à eau mën ko joxaat nit ñi ñu koy utiliser dina mën a permettre rond-point yi ñu aménagé di décaisser somme bu bare quelque temps après bu nawet passé garab yi dañuy deewaat parce que amul point d'eau bu ko arrêté muy benn nga jël beneen aspect xaw ma ndax Abdoulaye Daouda Diallo bi nekkoon directeur restructuration des zones inondées moo fa nekk ba léegi ou pas mais moom mos na ñëw séminaire benn hôtel de la Place
un certain Aboubacar benn ingénieur moom ma mettre en rapport ak moom waxtaan nañ ci mu jox ma carte de visite ni ma woo ma après on va essayer de voir de trouver des solutions. mais Moussa encore une fois gis nga suñu autorités yi bëgguñu liggéey. yàlla mi ngi tiim xam ne ni bëgguñu liggéey xam nga lañ soxla boo xamante ne fii bu ñu waree dem fenn jox la t-shirt ba ñëw yuuxu mais soxla ñu liggéey. Suez dañuy toog ci jooy. nit ñi Sénégal biir Dakar gars yi toog du am problème ndox. le pourquoi mënuñu traiter les eaux usées là def leen ci ay bassins de rétention un peu partout ces bassins là mën na nekk récupération eau pluviale bi mën na nekk sax des bassins yoo xam ne mën nañ fa def pisciculture. nit ñi di am problème mu jën dootuñu soxla géej. il y a beaucoup de choses yoo xam ne mën nañ ko liggéey mais loolu dafay laaj volonté politique. dafay laaj volonté politique. dëkk nga nekk un vrai chef d'état bañ nekk un chef de population. parce que ma jeexal. jërëjëf Cheikh Moussa ñu ngi lay gërëm sant waaw. li moom Cheikh doon wax. ni Sëñ Babacar ne woon radiyallahu anhu naka adduna di gën a dox nit ñi di gën a rabe rab di gën a nite. jërëjëf seetlu lenn xar boobu ñu tuddee laadum fan lañ koy yar ca kaw téere. defal ko karo defal ko lépp muy consommé presque 200,000 semaines. pendant ce temps xale yi bu ñu yeewoo ñu ngi leen sànni ci mbedd mi kon est-ce que xar yi commencé wuñu di nite. nit ñi commencé di rabe. oto yi gisatoo leen ñu fiir ay xar wala muus wala xaj de ay nit la ñuy fiir. dëgg la kon loolu laaj na taxawaat seet. jërëjëf Sénégal daal li sëñ Moussa waxoon rek. jërëjëf tubaab bi moom xëj fi. jërëjëf Moussa. jërëjëf Cheikh Moussa ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi ndax ci 11h la ñuy pare ñuy fàttali leen ko kon nag ci émission bi salaamaaleykum. allo. oui ku baax na nga def. ay salaam Moussa. naam. Moussa. naam allo. allo yaa ngi ma dégg. waaw maa lay dégg waaw. waaw Cheikh Mamadou Dieng. Cheikh Mamadou Dieng bisimilah. lay ziar bu baax. danañ la ziar. di nuyu Bawol moom génn. ak Père Brahim. gis nga waa ji mujj génn nii wax naa point bu am solo. malheureusement xam da ko développé man ndox mi du may gis ni ñu nii ak coow li man regret bi may am maanaam li nga xam ne man moo ma ci metti mooy quantité de ndox bu toll ni ndox bi fi wàcc nii. ñu nax ko ñàkk nii rek lii jëm géej lii jëm kenn xamul loo xam ne kenn mënu ko jariñoo ci pays boo xam ne pays sahélien nga. boo xam ne problème te mu sa posé problème man sama problème numéro 1. mooy quel gâchis. du Sénégal di am problème mu sécheresse ba tey. mu jógee fa problème inondation di am. te sécheresse dina dellu si waat te amuñu benn structure bu ñu organisé ba ndox mi danañ ko mën a jëriñoo. di ko canaliser di ko drainer di ko mën a stocker comme bassin de rétention yi ci Ablaye Wade woon. ñu gën ko yaatal parce que gaañu aussi xam nga li bon ci politique mooy ñëw fekk nit jël initiative mu am changement de régime rek ñu daal di dagg loolu yëpp fekk indi leneen am na ko doon dénoncé afro plan jaxaay bi du noonu. état continuité la. la ñu defoon ci lu baax da nga koy yeggali la bon nga jubbanti. waaye boo ñëwee rek na régime bu bees am na daal di jël loolu arrêté dindi loolu tax am réew avancé. moo tax ma ne ndox mi am na lu mën a jëriñ même bu fekkoon dafay arrosé sax. waaw xam nga d'ici 4 mois 5 mois nga gis jur gi du ñu am lu ñu lekk nga di leen yërëm ñu toñ ci am. dëgg la. ah. mën nañu bay ñax. waaw man amoon naa xale tubaab boo xam ne bu ñëwee Sénégal daf ma ne fourrage laay béy. ma ne ko fourrage mooy mu ne mais les animaux Sénégal ils sont mal nutris. ils sont mal nourris et mal nutris. c'est vrai. donc man xam naa ne bu ma béyee ñax dinaa xaalis bu dul jeex. oui. man daal li ma gis xam nga booy tëlee état bu mel ni Israël. comme ñoom jubóo ñun léegi moom jubóo nañu ku mu neex jubóo nañu ñu ngi fi ku mu naqare ñu ngi fi jubóo nañu. mais ñooñu wàllu woowu dañ ci am yàlla may na leen ci technique. te boo gisee désert wu Negev bi ni ñu ko utiliser ndox mi ni ñu koy drainer di ko organiser. mais dinaa ñooñu aussi mënuñu leen a boole ci fexe am. moo gën ndox yi nekk nii di yàqu chaque fois c'est des problèmes d'inondation bool wax nañ ko léegi nee na ndox waxul doon soxla. waaw. am nga xam ne ci ndox mi lañ dëkk. dëgg la. Gueule Tapée gii nga dégg nii Gueule Tapée mooy lu mu signifié. mooy mbët ndax dafa bari woon ndox ay. masaal bu njinaar gii suñu jumaa ji nga gis nii loolu moo fan la woon mooy sëkk ba. li buy ñëw ko sëkk ba meloon dex la woon. dëgg la. voilà donc naka jekk nit boo demee fu mel ni Bénin am na village boo xam ne bu ñuy wax le village du Ganvier. c'est construit sur pilotis. sur pilotis. yooyu ay lu am amul lu bees ci àddina. bon li jëm ci li président dénonce ci affaire maire yi mais maire wóobu la joxe suuf. waaw man je crois que ce problème là aussi il faut définitivement ñu régler. le maire n'a pas compétence de donner des terres. moo tax ils ne font que des dégâts. boo demee côté Sangalkam ji amu nga fi benn auditeur boo xam ne dem si yàlla monsieur Deme des Parcelles Assainies xaw ma yaa ngi koy fàttali. waaw monsieur Deme ndeysaan wallaay. ay toolam la ñu nangu billaahi. wallaay ndeysaan jàmbat na ko ba xëy dee.
ba léegi man affaire Sangalkam boobu man léegi daf ma def problème. dafa koy benn bi ci téléphone na ko ay géomètre ak ay gendarme yi sa biir toog. nee na ma taal ñëw gis gaa ñu laal seen plan. di samp seen i borne. jël ay suufam dem dugg seen miir yooyu def seen i délibération. tëddee suufu jàmbur yi. laa la wax saaxee ko mais maire n'a pas compétence de donner des terres. même réforme bi ñu waxoon surtout boo xoolee réforme bi nga xam ne moom la président confié woon le professeur Moustapha Souran. yàlla na ko yàlla yërëm. point bi nga xam ne moo tax président arrêté liggéey bi. mooy ñoom dañu proposé ñu jox maire yi ñun kii association domaniale bi. mais président ne loolu bu ko defee dans 3 mois suuf dootu am. mais lu tax les maires continuent à donner des terres et ils ne sont pas sanctionnés. c'est pas leur compétence ah. bon su ñëwee dañuy jël zone yoo xam ne kii lam amul. mais lotissement bi mais ay zones c'est classé. mais Cheikh Mamadou mais Cheikh Mamadou mais lotissement bu ñu koy def y a des services compétents yi nga xam dañuy agir urbanisme ak yeneen mais pourquoi aussi ñooñu on peut dire que ni ñooñu tamit dañuy gëmm seen bët ci yenn yi nga xam daanaka même bu nekkee le maire est fautif mais l'administration les autant. ñu ko seetaan. loolu di am. donc il faut ci responsable parce que. ñun li ñu man mooy wax la xalaat. waaw émission Moussa Thiam. akari. waaw te li leen wax xam ne dëgg la. waaw man dama la jox exemple bu précis je te donné le cas. de Sangalkam. parce que man je fais partie des victimes. ah oui. monsieur Deme Parcelles Assainies ay toolam lañ tàgg. fu mujj mujjul fenn. te gaañaa ngi ciy dégg. oui et tant d'autres am na ñeneen ñoo xam tamit waaw. vraiment loolu aussi il faut que ñu waxtaanaat. vraiment les yeux dans les yeux. ñu xool suuf si ñu xoolal ce qui s'est passé ak kii. ay filao la ñu dajji la ñu dajji. waaw ko jox sur quelle base. boobu ana le ministère de l'environnement. non xam nga Sénégal da ngay dem ba yow sax. da ngay découragé. parce que ministre bi Sall njaxlaf na njaxlaf goo xam ne laa la wax. waaw moom il est un peu partout. waaw mais di ci wax. mais demul Guédiawaye de pour régler problème boobu ba léegi. d'accord dégg bi moo neexul retour bi moo neexul. ah dëgg la c'est vrai c'est vrai. mais j'espère que yaa ngi may dégg bu baax d'accord ñu ngi lay dégg bu baax. merci man daal dama ne. amul compétence di joxe ay suuf. oui ñu ko defee dem pare sanctionnement. dëgg bu ko defee ñeneen ñi aussi. très bien waaw mais bu doo am suuf. te bu ñu jàmbur doon ba joxal. mais dañ ko séddale seen clientèle politique moo tax am na ñoo xam ne kenn ku ne la gagné commune bañ nekk. dëgg la jërëjëf man damay séddale naa la ay commune yoo xam ne damaa bañ a egg ci ay tur rek mais li ma wax dëgg la dessin mënu koo passé kenn mënu ko gagné ci commune Sangalkam boobu parce que dañoo distribuer dañ ko saxe distribuer ko partout et ça est preuve des gens xam ne dañu sàmmoon seen i tool doon nekk seen i bàyyi ñu xëy def seen i délibération au niveau de leur commune service ñu dem xam nga gis ak préfet yi on personne ne sait comment ils se sont débrouillés. mais ñu def suuf yi ñu saxee ko borom taxaw di xoole monsieur dem jooy na ko ba dafa génn àllaaxira. ah. yéeme na je me dis te moom lui-même c'est lui qui a dit que la faille commission Souran c'est que dafa bëggoon jox compétence au maire pour ñu gérer les problèmes des terres. loolu bu ñu ko defoon d'ici 3 mois suuf du disponible ci dëkk bi. dëgg la c'est la vérité tout le monde moom ko xëy ñëpp a ànd teg moom. voilà donc. jërëjëf Cheikh Mamadou ñu ngi lay gërëm sant si intervention bi ñu ngi lay gërëm sant jërëjëf. merci beaucoup Moussa jërëjëf waay. jërëjëf Cheikh Mamadou Dieng ñu xaar keneen ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ku baax. waa ñu ngi saa maa ngi ziar. waaw ñu ngi lay dellu jaar doo wàññi rajo bi sa wet noonu. waaw man la Boy Nder. Boy Nder bisimilah. maa ngi lay ziar di la màggal. ñu ngi lay dellu ziar yàlla dolli. naka nawet bi. sant yàlla tabaarkalla. waaw bëggoon ci wax tuuti rek par rapport ak dëkk yi taa yi ak kii dafa li gars yi Dakar rek la ñuy concentré. waaw mais c'est vrai ah parce que Kaolack nga dëkk non yow. non man Nder laa dëkk. ah Nder d'accord. Nder Waalo département. waaw oui c'est vrai. am na dëkk yoo xamante ni. dëkk yi tuuguñu mais yoon yi ñoo dagg pont yi daanu. xam nga kooku dem ba ak dëkk bi. mënatul am. absolument. te boo xoolee nit yi fi ñuy dëkk. ak pont yooyu noonu. du nit yi ñoom ñoo du population yi ñoom ñoo ko defar état du Sénégal moom mooy ak ay collectivité locale am ñoom ñooy tabax. ñoom ñooy lotissé délibéré terre yi. dagg lotissé ko ak ministère de l'urbanisme nit yi dëkk. donc ñoom du nit yi ñoom ñooy toog rek dëkkal seen bopp wala dem fenn rek jël place rek ni fii la ñuy dëkk. dañ leen koy jox ak seen i papier muy bàyyi wala titre foncier wala leneen lu mën ci doon.
donc pourquoi état du Sénégal ak kuréelam yooyu nga xam ne ñoom ñooy dagg terrain yi ak ñoom ñooy defar édifice yi di defar mbir yi lu tax ñoom duñu jël affaire yi saytu ko xool bu baax a baax ni fii kat place ndox la buñ koy buñ ñëwee bu koy dëkk war nañ ko defaree lii ak lii ak lii ba nga xamante ni ëllëg si biir bu ndox mi ñëwee même bu fekk def dégâts du def dégâts yi ñuy def parce que boo xoolee koo dégg auditeur boo dégg wax wala ci Sénégal dañ naan place sàngam place ndox la woon place loolu et pourtant nit yi dañuy bàyyi ba ndox mi dem ñu dem dëkk fa ba pare bu ñu jël mesure yi nga xam ne moom la war a àndal pour nga xam ne bu ndox ñëwee affaire yi di ci mën daal loolu c'est à voir la faute c'est à qui c'est l'état du Sénégal boo xoolee am na dëkk yoo xamante ni dem bak dikk bi boo demee vers le nord nga xamante ni foofu moom voilà même bu nawet amul fleuve Sénégal bi dafa traversé dëkk yu bëri foofu noonu même bu gis ndaxum taw yu bëri ñu dara yoon yi day dagg ni léeg-léeg très bien booy dem wàññi rajo bi sawet moom wàññi rajo bi sawet mu ngi aw bu baax waaye ma ni population yi ñi ngi nekk ci situation yoo xam ne kenn mënu ko wax mënatuñu dem de dikk bi defal lompoñ ci zone bi état du Sénégal daal ak collectivité locale mais kon li nga xam ni moo di problème inondation yi au-delà des habitations maanaam route yi tamit problématique la bu rëy mais je vous dis c'est un problème majeur foofu am na route yoo xamante ni boo demee vers le nord vers Fouta foofu nit yi mënatuñu dem mënatuñ demal di ko gis yaa ngi gis vidéo yi gars yi di ko envoyé ci YouTube bi ci Facebook bi dëkk yi nga xamante ni nit yi dañ doon demal dikk mënatuñu dem loolu ñooñu kañ lañ leen di defaral seen yoon donc état du Sénégal na bàyyi xel ni Dakar malgré Dakar fu ne lépp concentré waaye Dakar du Sénégal am na ñoo xamante ni béykat yoo ma li mu la wax waalo am na béykat yoo xam ne seen njàmbi mu ngi yàqu parce que dafa taw ba tuub xam nga njàmbi bu ñoree taw ba tuub day nëb ci biir waaw xam nga ñooñu tey jii ñu leen di def ñooñu leen mais état du Sénégal dafa mel ni moom problème Sénégal yëpp c'est Dakar alors que production bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy produire li ñuy dund li ñuy lekk ak li ñuy naan ci dëkku àll yi lay jógee donc état du Sénégal daal ñu ngi koy ñaan mu gën a bàyyi loolu xelam te xool habitation yi fi ñu di dëkk ñu bañ di délibérer yi n'importe comment nit yi di dem di dëkk ci situation yoo xamante ni muy juicelee rek dëkk ba day taa dëgg la jërëjëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm di la jaajëfal jërëjëf Boy Nder ci xalaat bi tamit lu am solo la ñi nga xam tamit ñoo yor wàllu mbay mi baax na ñu xool leen seen i jafe-jafe ndaxte dégg nga nee na bërëb yu bëri ñuy bàyyi daal ñoom seen i mbir daal jigéen a dayoo asalaamaaleykum nañ la bu baax allo waaw salaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi lay ziar bu baax jël nañ la ziar rafet émission bu baax waaw kooku man la Cheikh ngay di woote Dakar d'accord donc man de contribution bu ma bëggoon indi par rapport à ça mooy échec boo xamante ne c'est échec c'est partagé quoi c'est-à-dire à tous les niveaux muy les gouvernants muy les peuples ñëpp quoi léegi nag instant yi c'est des conséquences loo xamante ne dañ ko waroon def bu yàgg defuñu ko mu conséquences yi la ñuy subir actuellement muy ci niveau yëpp nag parce que tey soo gisee autant am na ñu avisoon ça fait 20 ans ay kilifa yu mag waxoon nañ ne ay projet de prestige ci dëkk suñ ko war a jaar rek mën na ubbi ay conséquences yu bëri par exemple terre bi combien de milliards la nga jël tey assainissement ñaata milliards lañ ci dugal waaw pour vous dire rek dëkk yu bëri instant yi est-ce que xam nga ne ba léegi dëkk yu bëri soo jëlee territoire national 90% ci territoire bi il utilisé fosse septique te pourtant di dégg ngeen milliards yi ñu annoncé ci plan assainissement yeeg du kenn xamul donc actuellement ñu war a c'est-à-dire débat les vrais débats ba léegi kenn posé gu ko par exemple soo gisee débat bu ñu soulevé ci inondation yi temps yi looy dégg nit ñi wax ñu war a sensibiliser population li ñu leen di wax ay nañu indi ay participation joxe mais fu budget am est-ce que bénévolat war na fa am waaw léegi ñun ñoo tax budget yi ñuy voté bénévolat yi ñuy jéem a placé moo tax ndax budget fu ñu kii nga def bénévolat rek budget boobu feneen la jëm dëgg la dootul dellu fu mu jógee donc il faut que par exemple ndem si yàlla si di Lamine Niass di terre bi di ñëw am na lu mu ñu wax am na lu mu aviser le peuple si lu bëri loo xamante ne les vrais débats et les vraies questions ne se posent pas loolu tax on n'aura jamais les vraies solutions waaw maanaam président su sañee si inondation yi mu wax lu mu wax parce que xam na peuple bu mu am xam na te dafa am pouvoir boo xamante ne waruñ ko négliger mooy les médias pouvoir la yàllaa ko def yéen c'est un pouvoir donc il y a beaucoup de choses yoo xam ne comme
seen monsieur Koulibaly bi ñu doon def. il faut tamit investigation du am il faut tamit les pouvoir comme que yàllaa leen ko jox. ngeen orienté gars yi sur les vraies questions les vrais débats. parce que on en a besoin yéen lañ xam. ñun du ñu déglu ñeneen du ñu déglu ñeneen par exemple même président su waxee seen interprétation rek la ñuy déglu. ndax yéen a ñu doy yàllaa ko def si yéen. donc boobu yéen comme ni ñu ko defee. je pense que ñeneen suñu doon def orienter le peuple demee kuy choisir un chef di nga xam kan ngay choisir. oui absolument kuy choisir canalisation soo gisee mu war a jaar fenn yow di nga ko ormal. leneen ak leneen leneen ak leneen. c'est ñeen pouvoir lañ seen pouvoir lañ yaakaar léegi. muy média. donc sas la si yéen comme ni ñu koy defee ñëpp defee ko noonu. su ko defee peuple bi ëllëg conséquences yi am dootul am dans l'avenir quoi. très bien donc je pense que loolu mooy sama compte. non jërëjëf Ségué ñoo ngi la gërëm sant si intervention bi ñu dégte leen lii daal di ko ne waxtaan wi. émission bi di loo ci xam pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique muy garab yi nga xam ne garab yu baax la yomb te wóor te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp. jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo di fàttali ne pharmacie nationale d'approvisionnement nag moo leen jàppandal émission bi kon taxawaayam ci réew mi ci jàppandal tamit garab am na solo trop ni si ñëwaat. allo waaw ku baax na nga def. asalaamaaleykum kilifa gi. maaleykum salaam. maa ngi lay ziar. delloo nañ la ziar. Boubacar Diarra Kees. jërëjëf sëñ Diarra. sëñ bi Thiam ñu ngi lay ziar bu baax a baax. alhamdulilah delloo nañu ziar. di baalu auditeurs yëpp tey jéggal Sénégal yëpp di ñaan jéggalu si Sénégal yëpp. ñu nga xamante ne dañu tawat yal na la yàlla fëgg seen bopp ñu génn ak jàmm. ñu génn àdduna it ñu ngi ñaan yàlla suñu borom xaraleen ci àdduna yi kawe ya. ñi taaloo féete ginnaaw it muy nattu yàlla na suñu borom tegg natt boobu ci seen kaw. ah dëkk bi nag doy na waar. ndax en tant que ndaw mu nekk ci biir réew. demuñu xalaatuñu barça xalaatuñu leneen lu ñu xalaat mooy lu ñu am as mu néew ñu àndi seeg suñuy kilifa réew jéem a liggéey fii suñu biir réew. kon tey jii su fekkee ne tey ñoo ngi déglu émission bu toll nii nekk doomu Sénégal yàlla baax ñuy déglu émission bi am si suñu xalaat yaakaar ne tey jii suñu xalaat mu fekkee lakk la mun na fay lakk boobu dinañ jaral jënd suñu crédit jaar serveur vocal bi ngir suñu réew mun a nekk si jàmm. waaw dëgg la am na solo. problème mu ndox mi ñuy wax mbënd bi mais ñëpp xam nañ ne tey jii jafe-jafe am na si biir réew mi. ñëpp xam nañ dëkk bi am na jafe-jafe. mais ñun dañ ci am xalaat en tant que ndaw en tant que tey jii ñu nga xamante ne tey jii soo fekkoon demoon nga Ndar nga laaj waa Ndar 99 lan moo fa xewoon mbënd bi ñëwoon na Ndar 99 ndoxu taw ba jaar fa jaxasoo ndoxu dex mi ñëw di nangu kër yi. suñu papa Alaaji Golbert Diagne ñoo ngi koy ñaanal yal na ko yàlla xare àjjana yi kaw yi. amiin. suñu papa Golbert Diagne moomu moo jël rajoom jël oto yi tekk si jëm biir Bango ne commandant Bango bi ne ko jàppale leen ak commission bi ngeen génnee soldats yi suñu loolu ndox maa ngi nangu Ndar. très bien. ñu génnee soldats yi ànd ak moom ñëw ñu def ay saga à terre ànd see arme française ak ñi nga xamante ne ñooy officiers yi ba génne Ndar situation boobu. kon à l'heure actuelle tey jii soldats yooyu leen def loolu ñoo ngi si biir kaay tey jii ay gaz lañu. ñi nga xamante ne ñoo nekkoon officiers yi jamono jooju fu mu toll nii ñoo commandé kaay ñu ay officiers lañu. d'accord. kon maa ngi ñaan président de la république ak ministre des forces armées. nañu jéem a seet ñoom ñu leen jëlee ba si génie militaire muy bari. ay intellectuels ñoo fa nekk ay jàngkat ay liggéeykat yu gëm seen réew. mais nañ dem waxtaan ak ñoom ñooñu mbënd bi ñoom ñoo si mun liggéey bi extraordinaire ak sapeurs-pompiers. très bien waay. su leen joxee moyen jàppaleen def leen ay logistique yu baax diñ si génnee askan bi. mais plan Orsec bi militaires yi ñoo ngi ca. xam naa ne ñoo ngi sax mais xam nga nit tamit. waay. sëñ bi Thiam. naam. fas yu course sa fas bu jël paie soo seetloo moo ëpp luñ ko door si ay yat. waaw. parce que boo xaajee day bëgg assurer pour loolu jiitu. dëgg la dëgg la. tey jii à l'heure actuelle à Thiès. sapeur-pompier bu 21e compagnie mooy sapeur-pompier bu Thiès. fu mu mën di am ba ci buntu kër Boubacar Sall xoolal sapeur yi dañuy fanaan foofu. di jël tal mot pompe yi di jël ndox mi. te ñoom si armée la ñu bokk.
très bien kon ñoo ngi liggéey liggéey bi extraordinaire kon ñu leen gën a dooleel gën leen a impliqué si affaire bi laaj leen seen xalaat bàyyi leen ak seen xalaat ñu doxal ko ndax mën nañu see génnee ku lay génnee si sa réew su amee problème kuy dem si leen réew da leen si génne kon ñoom dañu leen jiital dañuy jiital suñu homme de tenue jiital suñuy kilifa diine ñu ñaanal ñu am dal am tey dëkk bi jëm kanam maa ngi nuyu nag docteur Ndiaye si kees bu baax a baax ndax moom lépp plan ORSEC bu ñuy def nii moom moo ngi teg chaque jour moo ngi jàppale askan bi si affaire mbënd. moo ngi plan ORSEC jërëjëf kon ci loolu la waaw kon nag ba tey ñu waa Thiès ñoom nag ci situation. salaamaaleykum maaleykum salaam. Moussa Thiam. naam. ba nekk ci mbedd mi. waaw gone gi. ziar la Moussa. dem nañ la ziar. yàlla doole jàmm ji. alhamdulilah. Moussa maa ngi nii Kër Massar. jërëjëf. gis nga nit ñi bëgguñu ceeb xam nga lu ñu bëgg. ndox mi jógee fii. waay. état continue la. waay. ah Moussa. waay. soo joxee sa jabar fukki junni. ne ko toggal ma ginaar su ñu toggal la ceeb keccax. woo koo laaj ne ko li ma jox fu mu dugg. waaw. waaw mais moo yoon. état kenn du ko gërëm ndax moo ne jox leen ma mën naa. waaw dañ bàyyi taggaate bi fii kenn taggu fi kenn. bii xoolal gënuñu ñun suñu mbindaan lañ dañoo dee suñu carte jox leen. ñu dee suñu impôt jox leen. dañ bàyyi xool fii nañ bàyyi taggaate bi fii kenn gënu fi kenn. kenn juddu fi ndaale xaalis mais état c'est prévoir la ñu wax. an suñu techniciens yi nan nga mën a defee tal te defar jaay kana. waay. nañ ñu xam te dëgg waaye Moussa. waay. taxaw di wax nag taxaw di saw njugub la dikk waaye du ca yàgg. dëgg la de. taxaw di saw njugub la dikk waaye du ca yàgg. très bien. waaw te suñu gileem lang na waaye rotul. nit ñi nañ am fulla am fayda seen bopp. ñuy dund ci ndox mi ceeb. li mooy lan indoo tubaab ñu ne ceeb. lan mooy ceeb. nit ñi am nañ ceeb. air plus nangam ku ko tabax am nga ceeb. am na wala ma. waay absolument man maa ngi nii dëkk Kër Massar laa dëkk. ndox moo ma tiim maire bee ñëw ba fii ne ma dinaa génne ci ndox mi ba mu koy wax nit ñi ne du ko def. waay. allo waaw ci moom la daggee kon ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 sur seen rajo Sud FM tey ñu waxtaanee nag ci wàllu allo politique aménagement dëkk bi maaleykum salaam. sant yàlla bu baax. alhamdulilah. tur bi. Amar la. sëñ Amar bisimilah. waaw ñoo ngi nuyu di jaar. ñoo ngi leen dellu ziar. bon man de ci intervention Moussa Dieng bi. dinaa bëgg a dikk dafa wax lu am solo. oui. te Moussa loolu mooy suñu problème bi mënuñoo jóg fi ñu nekk. parce que fii daal ñàkk xam-xam moo fi nekk wala lànk bañ a liggéey parce que ndox mi tam xalaat rek dindi ko pour sànni ko. Moussa loolu du xalaat dëkk yi développé de loolu amu fa. soo demoon ci ñoom tey du ñu ko jariñoo ñoom ressource bi la ñuy xool. ci teg 150 milliards yi ñu ci war a def man at yu néew war na mën a jur war na koo mën a tripler. waaw. dëkk bu amul ndox dëkk boo xam ne balaa ngay àgg jam ñaajo gis ku bëgg a bay te ndox ko teree bay. waaw surtout. mais ñun xalaat tibb sànni ci géej gi rek sànni rek man daal intervention bu sa jeex vraiment. daf ma touché te état bi nag jot na muy xalaate foofu. dëgg la. waaw parce que ku wax waxu émergent nag waxu émergent. di sànni ay ressources vraiment côté boobu daal dañu si manqué ci côté yëpp nag. kon daal bu ñu demee booy dindi xorom bi ci rek ndoxu géej gi war nañ ko. waaw ndoxu géej gi waaw wax dëgg yàlla sëñ Moussa. war nañ ko mën a def si ndox mi wàññeeku di ko sànni fa ndox mu baax mu neex moo xam ne mën nañ ko traité. dëgg la dem di jëlewaat di ñu xorom di ko sale nañu wax utiliser xam-xam. jërëjëf nañ utiliser borom xam-xam yi te bàyyi politicien. dëgg la jërëjëf. gis nga suñu invité ba passé. Moussa del noté boo amatee invité question yi ma ko posé daf ko daw. surtout bi ma ko laaj moom moo taxaw ma seetaan ko télé mu wax ni fosse septique yi dañ ko war a delloo si bu ñu ko bàyyi. soo seetloo samedi passé question naa ko mais daf ko sote. ñoom dañu mën a communiquer trop dañu aay de leen noté ni la am na ku dugg na la médias yi yéen a mën a dimbali mais yéen a ñu mën a dimbali de. gars yi dañu pare rek pour sànga ñu ay wax. non waaw mais vraiment loolu monsieur Dieng wax moom non émission bi dafa gàttoon il faut que ngeen comprendre ko man émission bi dafa gàttoon on avait juste une heure de temps xam naa mais moom dafa mën a communiquer xam naa ko de dafa ko daw jërëjëf doo rëcc de daal mën naa ñëwaat voilà waaw gardé ko rek moom moo ko wax de fosse septique yi d'accord inchallah xam nga dëkk bu mel ne Dakar ak ni mu demee nii ngay wax assainissement autonome ak yooyu yëpp xam nga yëpp si tamit si wàllu liggéey bi voilà mais loolu moom dafa laaj mu leeralal ñu ko parce que tam man lu ma jaaxal gestion te xam naa jaaxal nañu bari d'accord inchallah rabbi inchallah jërëjëf sëñ Amar kon waaw ci wàllu woowu ñu xam naa nañ si defaat ay yeneen jotaay waxtaan ak le directeur de l'assainissement ak ñeneen ñu salaamaaleykum. maaleykum salaam. ku baax na nga def. maa ngi fi. waaw tur beeg fu ñu woowee. man de maa ngi tudd Ousmane Dia dëkk commune Bambilor village de Déni Biram Ndaw. waaw sëñ Dia bisimilah.
Moussa na nga def. maa ngi sant yàlla taarika la dëgg naa la gis naa dégg waaw dëgg la. waaw Moussa mbirum ndox mi. du neex a faj. gis nga Kër Massar tuddul Kër Massar bànqaas la tudd. waaw du dëgg la. ay tool la woon yoo xamante ne. waaw ak i dex yoo xamante ne nit ñi dañ ci daan fangu di ko moytu. ñun de dara. ñu naa way ak kili coob. naa way ak réew. naa way ak tàngalkam. naa way ak. mbawse ay dex yoo xamante ne kenn mësu kaa gis. waaw. ak dex nag ku fa dëkk lu ñu ko sëkk. day ñëw rek. dina ñëwaat. li sa ëpp lool la. démb maa ngi wax ak ay nit ñuy wax avec aménagement du territoire. waaw. dafa am loo xamante ne fi lañ ko fekkoon te lu bon bu ko nit ki jàngul it xam na ko. dëgg la. muy vécu yàgg fi. ñun ñu fi nekkoon avant ay 66 fekk na ñun ndox yi dex yi am fi. fu ñu dex yi amoon rek léegi nit ñi dëkk nañ ko. dëgg la dëgg la. waaw loolu bu yàlla ji ñëwaatee lan la si état man kenn mënu si dara. dëgg la. ak dex ku si dëkk bu soobee yàlla si yoon te di nga xam ne mbott rek la jik leneen li mooy am na beneen boo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy Ageroute wala ñuy defar tali ñoom la. pont yi nga xamante ne fi la ndox mi daan traversé tubaab bi defoon ko. man au niveau de Bambilor commune Bambilor gis naa ñetti pont yoo xamante ne amoon na fi bi ñuy defaraat tali bi xam nga nan lañ ko def. waaw lañ ci def. jële fi. waaw supprimer ko carrément. wala ñu wàññi diamètre bi 200 ñu def ko 50 ndox mi si tali bi lay jaar mel na ni du xaj si suuf mu jaar si kaw kenn du dem ala ay manquement yoo xamante ne état bi mënu si dara parce que du ko taxaw. pour sakkanal sa budget da ngay dindi supprimer pont yi te pont yi fu mu nekkoon. waaw bu soobee yàlla yonente boo ko defee di nga ko gis. dëgg la dëgg la. dëkk bi daal dañ si war a jóg. parce que tey jii li ñu doon xalaat. ñu naan nit ñi ñu ngi si ndox mi ñu ngi delloowaat nit ñi si ndox mi. man fii ma dëkk gis naa ay entreprise yoo xamante ne ñu ngi tabax ay nit. di encaisser xaalisu nit mais si biir ndox lañ leen war a dugal. te waaw je pèse bien mes mots bu ñu demee ba àgg ma wax leen ne fii. ay 2000 kër yoo xamante ne ñu ngi ko war a def jox ko ay doomu aadama. oui te si biir ndox lañ leen ba implanté. dëgg la ay dex la ñu suul teg fa ñooñu nag xamuñu ndax dañuy. jël rek seen xaalis ñu ne si kaab la wala si kaab nangam. nga fay sa xaalis dugg bu subaa nga dugg si ndox mi. yéeme na la preuve année que xoolal comico tey jii. waaw tool yi ay ndiireen la woon. waaw ay tool la ay sàccaan ak yeneen nga jël dugal nit ñi si. tey jii kenn mën si dara ñu ngi téye parce que xamuñu li ñu leen jaay. waaw dëgg la dëkk bi daal ñi xam ñi du diplôme. nit ki fi mu yàgg juddoo fa yaroo fa ba am juróom benn fukki at yu teg waaye loo fay def war nga kaa laaj xalaat. jërëjëf mu wax la jërëjëf Moussa jërëjëf. voilà jërëjëf ñu mën koo kii ndaxte nag waaw bëggoon nañ jël ñenn ñëpp tamit seen xel dafa màcc jëm ci mbir mi ndaxte waxoon nañ leen ko ci njëlbeen kon nag bokk na tamit ci waxtaan bi ñoom ñu joxe en tant que technicien seen xalaat ci mbir mi ñu jël kenn ci liñ ki déjà sëñ Abdou Diouf sëñ Abdou Diouf salaamaaleykum. salaamaaleykum sëñ Abdou. sëñ Moussa na nga def. waaw ñoo ngi lay nuyu yow Abdou Diouf di fàttali ni kon yow bokk nga ci jiite benn kuréel bu ñuy wax Eau Vie Environnement te sa xel dafa màcc jëm ci wàllu assainissement yow nan nga jàppee situation bi nga mel te yàgg ngeen liggéey ci wàllu ndox ak mbënd ak ni ki mel nii est-ce que jàpp nga ni situation bi ñu mel nii yan pexe la ñu mën a def pour ñii nga xam ni jamono jong ci ndox bi ñu génn ci. waaw jërëjëf Moussa ñu ngi nuyu auditeurs yu Sud FM yëpp di la sant bu baax ci émission bi. alors thème bi ngeen yëkkati tey thème bu am solo la. te naa ne moom ngeen waxtaani samedi bi passé. waaw. naka la ñu mën a def ba ñi nga xam ne tey ñu ngi dund jafe-jafe ndox mi ñu jële leen ci loolu yaakaar naa benn ci pàcc yi am na luñ ci def maanaam déclencher. jumtuwaay boo xam ni day jàppandil ay moyens. pour ñu mobiliser leen génn nit ñi ci wàllu d'abord génn leen fi ñu nekk je pense que loolu pour man urgence la. même nit ñi bu fekkee bëgguñu génni nañu jël ay matuwaay waxtaan ak ñoom ba dalal seen xel ni lañu fa bàyyi kenn du ko jël ñu sécuriser seen am-am parce que loolu dina tax nit du bëgg a génni fa mu dëkk. ñaareel bi mooy ndox moomu ñu fexe ba génne ko te loolu defe naa ni état bi rek ci fii ñu toll.
comme déclencher lu ñuy wax plan ORSEC. plan ORSEC jumtuwaay la boo xam ni pour mobiliser ay moyens la. pour secourir ay nit. secourir nag boo koy wax da ngay naan da ngay wàllu nit ñi. loolu defe naa loolu mooy baatu wolof. waaw booy wollu nag da ngay fexe ba képp ku ci mën a jàpp nga indi ko mais ngeen organiser secours boobu. moo tax ñu wax plan d'organisation des secours. de secours. waaw organisation nag dafa laaj mu am ñoo xam ne ñoom ñooy pilote mbir mi. ñuy saytu li ñuy def. di xool ndax ñu ngi am ay jéego wala amuñu ay jéego. d'accord parce que boo dégloo nit ñi dafa mel ni. ak daanaka ñu ngi pomper ndox mi waaye mbir mi daanaka demul. te loolu effectivement ndox maa ngi dem. mais foog nit ñi xam ni bu fekkee yaa ngi xëcc ndox mi yeneen pàcc ci jóg yeneen aussi dañuy ñëwaat di buur si fi nga xam ne foofu ngay pomper. waaw loolu mooy tax doo ngeen am sentiment ni nit ñaa ngi pomper. waaye donc lu ma bëgg wax mooy booy def lu mel noonu aussi da nga war a jël matuwaay ci war yëpp. comme nan mbirum wér-gu-yaram bokk na ci. waaw surtout ça. mbirum wax ak nit ñi surtout ci mbirum psychologie. dañu bañ a perdre seen repère. ci li nga xam ne moom la ñuy dund parce que nit aussi boo tolloo ci détresse. lu lay réeral day yomb. kon jamono ji loolu psychologie yaakaar naa ni. jamono nguur ji gi war na mën a jël aussi matuwaay pour que képp ku nga xam ne mën na jàppale nit ñi ci defal leen dalal seen xel. loolu aussi ñu mobiliser am na fi ay travailleurs sociaux yoo xam ni. loolu mooy seen liggéey. loolu aussi te ci urgence lañ nekk. urgence nag boo ko waxee yoon def la may nga mën a mobiliser n'importe quelle ressource. boo xam ni mën na ci indi dara moo xam secteur privé nga nekk. moo xam secteur public moo xam société civile. kon ñun ñii ñëpp état def ñu waroon mën a mobiliser. ku ci nekk ci fa nga mëne. ñu wax la ne féetal ci sous la coordination nag du ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom moo ŋànk mbirum doxalinu plan ORSEC. notamment la direction de la protection civile. loolu laa jàpp ne bu ñu ko defee en urgence. vraiment mën nañu xettali nit ñi. bu loolu wéyee nag. dafa naa ne li ñu dégg barkaati démb. ñu ni daañu def programme spécial ci yenn dëkk yi. waaw defe naa ni li ñu junj fukki at yi ci ginnaaw ci xeetu programme spécial. waaw mais pour man dafa laaj bu ñuy def nañu seet bu baax li fi nekk. li fi nekk. maanaam lan moo ci doxut. waaw. lu tax doxut. waaw ak aussi bu ñuy def ñu xool sur le long terme. parce que booy réaliser ay ouvrage di ko dimensionner ay dimensions standards yoo xam ni. fii ak juróomi at ñaari at. les ouvrages vont être débordés. yaakaar naa ne loolu pour man du liggéeyu prospective. mais est-ce que jàppoon ni tamit si seen i maanaam si wàllu pour une vision prospective maanaam changement climatique yi adapté wuñ ko maanaam seen politique yi adapté wuñ ko ci loolu. waaw loolu xam nga mooy li ma wax booy def prospective. da ngay intégrer facteurs yoo xam ni. lu mel ni changement climatique. parce que taw bi ñu am ren. quoi qu'on puisse dire nee nañu c'est des pluies exceptionnelles. man man taw yu jéggi dayo la. waaye leneen li ci am solo. mooy que suñu dëkkuwaay yi. ci nu ñu xam nit ñi maanaam ni ñu dëkkee ak li nga xam ne mooy xew état bi jël na fi bu yàggu ay yoon yoo xam ne day tere ñu dajale ay garawaay ak yenn kii ci mbedd mi. ci mbedd yi waaw. mais loolu koñ boo mënti dugg nag Sénégal. mënuloo dugg koñ bi te génni ko te gisuloo jàllu suuf wala jàllu béton bu ñu teg ci mbedd mi yooyu du yombal écoulement ndox mi. leneen li ci topp mooy ni ñuy tabaxee surtout ndoxu taw yi man danaa jël suma temps buy taw ma génne xool. mbedd yi nga gis gouttières yi nga xam ne moom la ñuy defar suñu kaw bâtiment yi. yooyu rek li ñuy wàcce ci ndox bu ñu dajaloo fenn déjà mën na lor ab quartier. dëgg la il faut ñu.
waaw là kon dafa doog léegi ñu xool bu nekkee mën na jàpp ñoot léegi ci ki nga xam ni mooy li ci lu ñu doon wax ni ci nag nan la jàngatee situation bi ni ki mel ci li nga xam nag xel màcc jëm ci wàllu assainissement ñoom nag yàgg ci yëngatu ci wàllu mbënd yi nag ci banlieue bi ñoom jàpp nañu daal loolee bu ñu ko defee kon dina am ab tan bu baax a baax ci fànn woowu kon xam naa nag lu ñu desee bëriwul ay juróomi simili rek la kon salaamaaleykum waaw kon sëñ waaw moom dañ ko perdoon dañ ko perdoon ñoo waaw kon waaw nga daanelaat sa wax ci foofu nga xam ne moom la ñu doon wax nga ne ci wàllu maanaam nu ñuy régler gouttière rek yooyu ci dans les quartiers dañ ko war a xoolaat allo waaw ñoo ngi lay dégg sëñ Abdou allo waaw kon nag dafa mel nu waaw allo waaw kon nag dañ ko ñàkk léegi ñu xool nag bu nekkee waaw kon xam naa nag li ñu desee bëritul ndaxte nag waxtu wi daanaka xoj nañu mbokk yi waaw ndaxte dafa am émission buy am léegi ci seen rajo Sud FM kon nag waaw amoon na solo trop ñu daal di koy déglu waaye nag waxtu wi moo ñu xaw a xoj tuuti kon nag xam naa dañ leen dig daje incha allah bëggoon nañu jël ñi nga xam tamit ñoo di waa direction bi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi te dégg ñu leen benn yoon ci wàllu ndox mi muy direction protection de la à la protection et gestion des inondations te ñeneen rek la ñuy dégg ñuy wax ci wàllu ndox mi te ñooñee ñoom lañ ko dénk waaye nag jotuñu leen dégg ba léegi waaye nag du ñàkk xam naa ci yeneen jotaay émission wala sax bu nekkoon mënoon nañ leen am en 1 minute wala 2 minutes ñoom tamit ci li nga xam ne mooy askan bi la ñuy dund ci jafe-jafe te ñu jox leen ci waaye ba léegi kenn déggu leen ci kon nag xam naa nag mbokk yi waxtu yi moo ñu xocc dinañ leen dig dajale samedi bii di ñëw ci beneen waxtaan sur seen rajo Sud FM 98.5 jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo jërëjëf sëñ Abdou Diouf bu nekk moo jiite Eau Vie Environnement kon nag di ñëw ñuy njëngatu ci wàllu li nga xam ne moo di assainissement xelam màcc ci lool la ci lii mu jàpp ni dëgg la sax naam bu nekkee mataluñu woon waxtaan waaye nag teewut incha allah dinañ ko def ci yeneen i jëmi jamono bu leen toxal seen déglu si kanam di ngeen ànd ak seen émission OMVS bi ak soxna Issa Niang. émission bi di loo ci xam pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen ko doon may pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique muy garab yi nga xam ne garab yu baax la yomb te wóor te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp